jappelé gi sali djobbi jappelé wa quartier bi ah sa kaw sa kanam ci lu bax rek mom sali djommi aha ko ñaar yok ba yek ko ci may touba sa lepp baye kenn lepp baye ben famille mom do ci jambour la mujjé man nak may tom lidjayam may tom badja na muy sama tom lidjay ko ya dañuy ñaan rek ku ko ñaan koy dal yalla may yok ni ci may touba amen way sa djop koy xar ko yalla xat yalla am lu tawé ndokam té yalla bayiko fi nak bayiko fay bayiko djobot bayiko ci kanam yaayam di tamit mu to bu ko yeb makka amin way bakoy tabaxal sa tax barke yalla te tedd sallallahu alaihi wasallam amin way sa djé lu mën ren dal na mën diwel lu ko raw dajalé na katché bi dé amul lu katché bayul ben katché yeb katché jam rek fay wo sali djop sali djop sa ko ko wo fa jara soxla wallahi da ken du yeb ken du yeb ken du kri yalla yok lu jumaay touba amin way sa djé koy xaar yalla na xat lu mën ren yalla na mën diwel lu ko gëna rek amin way katan yalla ak ba barke sun fall acha yaayam ni dafa xaw febar nak mo do mu genn rek def tok ni ma koy wax ma jaawam ma may ab jaawam ma koy waxal mo sama jaawé ma jaawam da dafa may ma koy waxal lepp mais tay fi da awun genn dañ lay may amuñu tax ah tay war sa ko may tax sa bi wéx nañ ma gennal ndox rek indi ci liggéey wéx nañ ma wa ko paré wéx nañ ma ko paré sama wéfa di ni ak xaaliss man nam ma dara gis nga am alal am saani jomo ko gën ndax buñ ko amé ba tay ñax nga dara namuñu dara mo man ma wax lool mané ko ah lo leen wax ci liggéey bi saal jobb ci quartier bi dama content waaw di nga ñaanal wéla ko fan waaw ko ñaanal ñaanal jamm ñu def ko bobaaji xamni lepp deug la bobaaji yalla lepp baye kenn deug la lepp baye kenn di ha ko ko defal bokku di ko defal bokku na def la lol mom deug la mom dajeri takkan rek ndo ñepp xalé goor goor ak jigen ma nga ndaw ñu ne la ñepp genn ñu defal suñu katché lé ñu leen di wax leen xam ci lu bax dañu wax ko pour sa li mu def ni bi fañ mënu ko yambar mënu ko ku nay mënu ko waaw bu bëgge mënu ko deug la mu koy ñaanal jamm ak wër ak bu fa mu def ci koñam bu doy né mu def ko ci ci barke sayyidina muhammad lu ko na salima da leen ñaan ñaan leen leen jamm xelam rek ngeen ñaanal ko yaay jox ko mère bi bu boba di ngeen ci gis seen bop waaw mam lo wax ci sa dom di Sali Diop ci lu rafet lim def ci koñ bi nga ñaanal ko rek yalla yokku am am bi ak man man bi bam koy def gané ko ndax waaw Sali Diop lay wax man ci sama jëmbé bop waaw gis nga sise bi ma jëkka yobbu makk suma wéron tay ji Sali Diop bala dugg ci dara dina ko ñaan billahi bala dugg ci dara di def dara ba muy dindi dara dina ñaaral yoonu makk bi ndaysan waye nak batay yalla jéxul jéxul buma demul makk yit ma ngi lek ma neex di fay samay ordonnance di fay samay kopwa ma ngi def luma neex di fay samay ordonnance deug la di lek luma neex di nan luma te lepp sax waay may yo namu nala yaa ci jam yalla sa ba yalla du fay day leble deug la waye bo jaare fa nga wara jaar yow yaay mamu fami bi nak